asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu dafa am discours bu premier ministre def waaye sax naa jël Serigne Ousmane Sonko muy wetu lislaam gi ci journée des martyrs muy discours boo xam ne dama cee bëgg a indi am jàngat dafa wax lu am solo loo xam ne mën nañu koo nawee ku ñuy wax haute fonctionnaire wala haute autorité am na benn lu mu doon expliqué ci ñi nga xam ne ay way faatu lañu ci immeuble yi fi amoon boo xam ne dafa am benn fonds boo xam ne fonds garantie la ko fas yéene woon a def nga xam ne liñ ko fay ci fonction wu liggéeyam lépp da ko doon dajaleelu di ko dajaleelu nee na nag ginnaaw taxagul mu war a bari ba mu ko xoolee du xaw a sori ay 100 millions ban ci génnee azaka loolu dafa sedd sama xol ndax ab jullit nag noonu la war a mel man nag du ma politicien man fi doon ànduma ak benn leader ku ma àndal ak yàlla boo gañee ku ma àndal ak yàlla boo gañee dara te loolu mooy ma ne ànduma ak kenn man l'islam rek moo fi nekkal fekk dafa am ñoo xam si ñoom ñoo ma ne ci wàllu politique ñoo ma ci man ñooñu féexale naa leen ko te bari nañu lool ñi politique yi réew mi bari na lool moo tax mu mujjee wax ne man mën naa dem seeti ci beneen anam waaye li ci am solo mooy ñu bëri ci fonctionnaire yi dafa mel ne duñ génne azaka ndekoon ñàkk gi nii mu mel ci réew mi télé fajo nii mu mel ci réew mi bu nit ñi doon génne azaka ñàkk jeex ndax azaka politique la boo xam ne suñu borom da koo indi ngir ñàkk jeex fi waaye ku toll noonu la may wax nga xam ne ci ñi jiite réew mi la bokk di ko ci am jeexital nga xam ne moom sax maa ngi koy sant mu soññee ci loolu bu baax laajal sa gars yi ne ndax yéen a ngi génne azaka dafa nekk lu am solo lool bi nga ko waxee sama xol da cee sedd lool maa ngi la ciy ñaanal sunu borom dolli say tawfiix te loola yàlla na la ci ay nit wuy si nga xam ne taawun la mooy fond boo xam ne da nga ko fas yéene jël ngir ay ndaw ñoo xam ne xëy na ñàkk nañu seen dund lu mën di am rek dogal sunu borom ak sababi àddina moom nii la yàgg mel su ko defee nag génne géew nga ci génne àq sunu borom dafa mat a taxaw soññee ci bu baax ndax sunu borom dafa wax alquran wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wa yunfiquna fi sabilillahi fabashirhum bi azabin alim yawma yuhma aw yuhmi alayha fi naari jahannama fatukwa biha jibahum wa junubum wa zuhurum hadha ma kannatum li anfusikum fasuqu ma kuntum taknizun mbugal moomu jullit ñee ko moom jullit ñi daa bañ a joxe azaka politique bi dafa xaw a naqar ci bakkan ndax mooy benn jaam la ko seqale ndax yeneen farata yi ci des yëpp nit ki boromam la ko seqale wa atimul hajja wal umrata lillah wa aqimi salata li zikri kutiba alaykum siyam waaye bi nga xam si jëflante moom mooy muamala koor yàllaa ko moom dafa wax ni kullu amal ibn aadama lahu ila siyam fa innahu lii julli yàlla lañ koy defal mu ne su ko defal kenn aj Makka ak umra itam sunu borom lañ koy defal azaka nag sunu borom lañ koy defal waaye dalay batale ki ñu ko war a jox nii ñu bëri duñ génne azaka te azaka bu dee comme ixtilaaf am na ci jubóowunu ñaata la war a doon ñii ne nañ ko am 300,000 war ko mën a génne ndax dañ koo natt ñoom ci xaalis ndax xaalis ak or bokkuñu am ñu ni déedéet comme or a garanti xaalis dañ koy génne ci or di natt 3 millions lu toxal am ñu digg doomu nekk ci seen digg équité ni ko am 1 million man nag boobu laa jàpp ko am 1 million at baat ñu mat at ci banque bi war ngaa génnee azaka te loolu nag yaakaar naa ni ministre wala député wala haute fonctionnaire yi wala DG yi wala PCA yi ñooñu am nañ ko de est-ce que ñu ngi génne azaka te ñu bari ñu wax génne azaka non bu ma génne azaka ndax man li may xëy di dimbali rek man na azaka déedéet dimbali googu taxawaa la loolu yàlla tegulu ko soo ko defee nag mu fay la waaye azaka ji la laate te mooy million bu ne 25,000 buñ ko doon génnee léegi ñàkk gi wàññi ko bu baax kon nag Serigne Ousmane Sonko xam naa fonction bi mu yor ci état bi yooyu waaye tey julli bi wax ak mbokkum jullit la moo tax Serigne Ousmane Sonko Seydina Ousmane loolu soññee ci bu baax a baax te état bi itam def ci politique bu am solo ba nit ñi di génne azaka mu doon taawun ponk bu am solo la waaye sunu borom dig na ñi nga xam ne duñ ko génnee di denc alal
wallazina yaknizuna az-zahaba ñii denc or wal fiddata ak xaalis wala yunfiquna fi sabilillah te defuñu ko ci yoonu yàlla wa bashirhum bi adabin alim dig leen mbugal mu tar su ma doon wax ne ëllëg day togg xaalis boobu ak or boobu ak wurus woowu di ko paasee seen ginnaaw seen digg ginnaaw ya seen biir ya seen fàmb yi seen wedu seen faar yi di ko ci paase ndax alal xameewul solo barjax képp ku xasa am milliard ba yow nga kitaabu ni fi ngay bàyyi alal ci fi nga koy bàyyi de li suñ waxoon nag iza kaanatil amwaalu li tarki jam'uha fama baala matrukin bihil mar'u yaqalu bu dee alal dajale gi koo gis muy dajale alal rek ngir bàyyi fee tax nga alal dis ko yóbbaale kon gars yi nga xam ne ñu ngi enrichir di denc rek dañoo fas yéene jóge fi bàyyi fi alal ji te alal mën na dara barzaq de nit mën na ci jënd ay àjjana yu kawe sax laaj leen Ousmane Ibnu Affan te képp ku ko yàlla jox rek daa bëgg nga mucc kon yéen borom alal yi def leen ay fondation jël seen azaka di ko fa yóbbu fondation xam ne day yëngu ci wàllum pat ndax ñi jalisee ngi nii dégg nga ñi amee ay diabète gi ñu ngi nii ba ci ñi amee tension nga xam ne gravitation yi tey da ngay gis mag moo xam ne mënu koo jënd li muy am ci wërsëgam mënta jënd gravitation 30 doom yoo xam ne weer nga koy naan ñu jeex nga jëndaat yooyu yëpp mu ngi fi te jamono naqaree woon na noo xam ne am na yeneen diyaanaat yoo xam ne mujj nañoo réussir loolu mooy di faj ay jullit waaye bu leen fajee di leen jëlee ci ak jullit di leen yóbbu ci yeneen diine te loolu dara waralu ko lu dul seetaanante gin seetaanante ci wàllu faj moom ji jamono moom képp kuy borom alal ci nga war a investir moom maa yaakaar ne sax fi tollu moo jiitu lekk ndax lekk moom suñu borom fexe na ba du manqué ci àddina xobi garab sax nit mën na koo dundee nit mën naa baxal xobi garab lekk ko waaye faj la nit ñi mënul dara ordonnance cher na boo ñëwee ci pharmacie yi nga xam ne dëkkati kenn wérul boo ñëwee ci samedi ak dimanche jour yi nga xam ne ay férié la ci gis nit ñi dañuy rang di som boo demee ci hôpital dañuy gis nit ñi seeni kayit kiimaan la te sunu borom daa batale woon ñi am képp ku sunu borom musal ci loolu rek fan yii dégg naa discours bu am solo boo xam ne moom dama koy biralaatal waxtaan nga xam ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ko doon ci wàllu cancer ba wax ñu mu daaloon ci njabootam ak ni mu ci fas yéene taxawee am na benn fondation bu mu fa tudd xaw ma nu mu tuddati waaye yéen ñooñu li ngeen di def yëg naa ko de kilifa yi itam kilifa yi lislaam yi maa ngi mel ne ku leen ci maa ngi mel ne ku leen koy joxoñ comme yéen sañu ma leen a digal ay yooyu maa ngi mel ne ku leen di joxoñ ci wàllu faj kenn ku nekk na am ko wóolu koo xam si day taxawal ci googu wet ci wet googu nga xam ne lii ñoree ci tool yeeg lii rot ci sa loxo ci wërsëgu la yàlla defal ak possibilité yi nga am ak taalibe yi nga am nga xam ne soo leen digalee ñu def ko nga leen di orienté ci yooyu fondation kenn ku ne fexe yëkkati fondation wala association boo xam ne day taxaw wàllum pat bu ci des mooy mutuelle yi nañ ko gën a expliquer nit ñi bu baax ban xam mutuelle yi ndax bu doon ñëpp ngi cotiser ñëpp di cotiser ndax ay biti réew dangay gis koy ñi woppe fii te nekk biti réew duñ nangoo fajo fi sax dañuy dem biti réew ndax foofu dafa am ay fonds yoo xam ne ay mutuelle yoo xam ne nit ñi ci cotiser ba mu xas ba àgg ci yenn taux yi ñu jox ko ay gestionnaire ñu fexe ba xaalis ba di dolli ko bañ a wàññi su ko defee day dem ba ku tawat ñu mën la cee faj waaye it dara dafa mel ne taxawal fii ci réew mi dara moom jafe na daal daayira yi loolu mënoon nañ ci participer daayira yi mënoon naa am weer wu nekk daayira bi ñu cotiser ci yenn mutuelle yi su ko defee membre yi daayira bi di ci cotiser yëpp ñu seet nañ ko organiser ba nit ñi mën a faju ak wér na wér sax yàlla ko yor waaye am pat mën a ko sababu te jamono yee am na ci ndaw ñi ñu baree bari ñoo xam ne centre yooyu nga xam ne benn ci yenn ci diine yi def daawa ñoo fexe ba faj leen ba nu wér waaye ci biir séance faj yi da cee amaale jàng seeni téere ak def seen xeetu julli ba ñu bari ba nga fa jógee ba nu wéree dañoo jàpp ne lislaam mënul leen dara waaye diine ji leen mën a dara ndax moo faj sama yaay ba mu wér fu ne dem naa fa ñi naan fu ne dem naa fa waaye sëñ bi ak ngëm du lool de ak ngëm du ay faju wér rek génn ci lislaam de lislaam dara taxul nit ki war cee génn suñ ko doon feet muy dox yaram wi di nàcc di génn dëtt ak deret na sax ci lislaam ndax moom képp ay diine te laalewul ak même noo seetaanante rek waaye programme yi lislaam teg ci wàllu dimbalante ak taawun al infaq fi sabilillah bu ko ñëpp doon def comme ni premier ministre wax na moom noonu la ko defee sëñ bi jógee ne fi tax dafa am ñoo xam ne 1980 ba léegi ñu ngi am ay milliards te milliards yi day dolli ko wàññi ko wul ñooñu mën nañuy faj mbooloo waaye defuñu ko di denc rek ba nga xëy dugal la ci bàmmeel nga bàyyi fi la nga dencoon dem di laayi sunu borom
loolu dara jaru ko nañ dimbalante waay